السلام عليكم ورحمة الله اللهم أحله علينا بالإيمان والسلامات والإسلام ربي وربك الله ñuy sant yàlla mi ñu baaxee ñu mën a fekkee weeri koor wi te di ko ñaan jàmm ak xaafiya wuñ ko mën a fekkee xat yu bëree bëri may yëgal mbooloo mi ne sama programme bi may faral di am bàyyeekoo télévision Rapadio fañ ko taxawalagum ba weeri koor wi jeex incha allah ndax gannaaw bu kilifa yu jiite télévision bi toogee waxtaan d'accord nañ ne daal am na kàddu yu foor yu may jëfandikoo yoo xam ne dana xaw a naqadee gàllaxndiko ci weer wu tedd wuñ nekk nii wax naa leen ne na man yàlla fa mën a tool làmmeñ du ma mën a toog noonu ne selew ba weer bi dee fa mu am foo xam ne moom danaa fa feeñ tey nag ma bëggoon a waxtaanee gémmiñ gu xasaw dégg ngeen ma de gémmiñ gu xasaw laa wax yàlla bi mu leen di sant oor fa ci boole teggin waxul la nga fadoxal sa gémmiñ gi ba ko mu mel ni mbaxal wu fanaan ba rate am na ñoo xam ne toog ak ñoom di waxtaan weeru koor togg soom bi day sax di ko sëlmoo sax a ko tane xëdd li a tax mu doon sunna si weeri koor boo jógee lekk tuuti toppatoo sa gémmiñ gi nit ñi la woon mën a xam jàmm ci bés bi waaye reer rek ba noonu dem tëddi boo xewoo xubbe sa mbalka gi di wax bëgg a yóbbu nit ñi yomal xeyam man nag nangoowu ma ci jegeeg sa gémmiñ ñu mbalit di ma gaas danaa la wax sa bopp chet ci gëm yàlla la bokk loolu la yonent bi wax yéen ñi bëgg a raay xet ngeen ne fa di muñ du ngeen leen ko wax da ngeen ñàkk fayda doomu aadama da ngay bugg sa bopp démb sama tafsiri alquran noonu la ma fa benn taalibe def ñu ne ci firi mi ba mu yàgg mu xam laajte suratul waaqia jàng ba àgg si inna hadha la huwa haqqul yaqin bi mu xàggee si huwa gi ba hubbi kàmbam ngi ne ca la ma not moom daal fa mel ni baasewu fodox nga jëre këpp ko suma kanam ma jëlee ci miir bugg a wëccu noonu la firi mi yàqoo gannaaw gi li ma tafsir kenn xamoon lan la cër wi ma jox alquran yàlla wi ak lim doon taalibe a tax waaye mënoon naa ko cee def musiba yéen ndongo yi nga xam ne amul leen diini bu ngeen ci boolee tilim ak gémmiñ gu xasaw kenn du leen ko muñal du ma mën a xoor naaj wu tàng wi toog ba diggi bëccëg nga ñëw hubbi sa kama wi di ma teg fitna ak sa daba yu nete góor ñi nag ñoo ci gën a ñàkk jom te koo ko ci wax mu naan la góor yàlla dëgg bu xoree gémmiñ gi fay xasaw ban téere si kaw suufa la wax ni gémmiñ gu xasawee barkeel koor salte ngeen lool ta bon ku leen ko waxul na fa leen ragal gémmiñ dees koy neetawaay xam naa ne nag am na nit ñoo xam ne xetu gémmiñ seen feebar la ndax bu dul weeri koor sa yàgg nañoo loot nit ñi maa ngi fàttali ko balaa weeri koor wee tàmbali am na ndongo wu ma tase si bunti jàkka ji mu ñëw ne ma bro a wucc video so video yo vrai cuulu xesewaan gi di ma dab mu may bëgg a rey ku ci yàlla nattu nga bokk ci ñu am problème mu gémmiñ bu weeri koor jotee nga mën a toog sa kër bañ a ne ci jotaay yi di toroxal nit ñi yéen ñi ci soxla soccu yu baax mbaa xabatu sawda bu ngeen ma téléphoné mën naa leen cee jàppale su ma ndombo kiiseel bi man ngeen ma cee woo muy tiri 000 tiri 0 ba doyal tiri bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu di ñaan yàlla may ñu tawfiix ak dal jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah. xay xam ma tey di mbaxana yu du réglé mbaxana yowee damn got a big head shit yeah let's go